أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ورضي الله تعالى عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara tey di talaata tombeeg ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru juillet 2020 ñi ngi bëgg a sóobu sunu juróomeelu taxawaay xalqa ci li nga xam ne moom lañu tuddee raziyatu yawmil xamis. raziyatu yawmil xamis nag suñu ko waxee mooy alxamis ji mujj ci dundu yonent sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne jeneen alxamis fekku ko fa. alxamis jooja ca altine ja la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wuy ji boroomam. alxamis jooja nag dafa am xew-xew bu ca xew, am lu yonent doon sàkku, am luñ ca wax, am werante wu ca am ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko. lan moo tax nag ñu jóg di wax ci alxamis jooja? ngir ne sax li ci téere yi wax moom leer na, waaye bu ñu jógee di ci àddu day fekk ne dafa am ñu jóg alxamis jooja ñu am ñuñ ca taqal ŋàññi leen, am ñuñ ca gërëm yëkkati leen, am nu ñu interprété alxamis jooja te li téere yi wax demewul noona. te ñañ ca ŋàññi nag suñuy sang lañu, te mooy mën ngaa wax sax léppi saxaaba yi ña fekk woon jotaay booba dees leen a ŋàññi, wala nga wax nag ci biir ŋàññi googu sax setti nañ ci kenn ka bokk ca ña gën a gën te mooy sayyiduna Umar radiyallahu anhu wa an as-sahabati ajma'in wa nafa'ana bi barakatihim ila yawmi ddin. ci biir wax ji am na ŋàññi saaba yépp ndax ñoom mooy ndigalal yàlla ba noppi te tay ko nag, maanaam dañ koo def cig tayeef. niñ ko defee cig tayeef mooy yonent bi dafa sàkku dara, ñoo xam ne dara la yonent di digle, dafa am lu yonent bëgg a bind te la yonent bëgg a bind ñoom bëgguñu ko, ñu daati bañ nag ne duñ ko indi loola. te yonent comme feebar na mënul jóg fi mu toog di ko indi, mu daat koy far ba. kon dafa am ñu mooy ndigalal yonent bi ci tayeef, te ñooñu mooy ñi fekke woon jotaay ba. am na ci tuuti rek ñoo xam ne ñoom nee nañ li yonent bi wax nañ ko indi. am ñu ne bu ñu ko indi, ñeneen bu ñu ko indi nag dafa am objectif bu tax ñu ne bu mu ko indi. ñoom dañ cee jublu muxaalafatu rasul sallallahu alayhi wasallam ak di won ak tànneef, maanaam di am lu ñuy tànn yonent bi di tànn leneen. te loola kat yàlla daf ko ŋàññoon, tere woon ko ci alquran: wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahumul xiyaratu wala an yakuna lahumul xiyaratu min amrihim. bu yonent dogalee dara wala bëgg a def dara wala bëgg a digle dara wala mu digle dara wala mu wax dara wala mu ñaaxee dara, nit ki amu ci choix, maanaam amul droit benn yoon di wax ne yonent lii la bëgg mais man lii laa bëgg. loolu yàlla dafa wax ci alxuraan ne loola ab jullit ci boppam du def loolu, moo xam muy jullit bu góor wala bu jigéen. kon ña toogoon ca jotaay ba suñ nee dañoo xamoon li yonent ci bëgg a bind ba noppi nag ñu téye ci seen mawqif, te moo di doo ko fi bindee, kon ñoom dañoo taxaw traversé yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir mu bañ a egg fi mu jëm. te loolu nag képp ku ko def, ku ñu ŋàññee noonu, say mbir war nañ koo xoolaat. bu fekkee ne da nga ko def ci tayeef, te li ñu wax mooy la tax ñu def ko ak tayeef la. waaw su fekkee dañoo ŋàññi say kilifa nag, ŋàññi gu mel noonu, bépp jullit bu dégg loolu
war nga koo naqarlu gi nag ku nekk ci sa fi nga tollool ku nekk ak fa nga tollool ci naqarlu ñii dañuy wax teg ko ci ay xam-xam ne nangam ak nangam ji nga wax du noonu am ñeneen ñoo xam ne dañuy tëb ŋàññi la yow sa jëmmi bopp yow mi wax loolu te su boobaa dañ ci am droit li tax ñu amuñ ci droit mooy amuñu fuñ la mën a jaar amuñu xam-xam ñoom ñiy wax wala amuñu niveau bi nga toll wala amuñu nàngam mais seen naqaru xol niñ ko mën a fajee mooy benn ñu woo la téléphone saaga la wala ñu ŋàññi la wala ñu génn sax di la ŋàññi ci bitti ndax lan danga ŋàññi ñi gën ci nit ñi te mooy saxaaba yi ñun nag wan yoon lañ bëgg a jaar yoon wi ñu bëgg a jaar mooy tegaat mbir yépp ci yoon maanaam alxamis jooja lan moo ci am yoon woowu nag lañ am ba am ci tey mu nekk juróomeelu xalqa kon ñun mus ñu wàcc yoonu xam-xam maanaam juróomeelu xalqa bi ci lan la jokk ca wax jañu waxoon yonent ba wax ko saxaaba yi wax ko Seydina Umar ne loola noona la demee woon ci ci yowmul xamis gu mujj ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wasallam alxamis ja mujj wax yooye ñu ca wax ñun moom la ñuy tontu su fekkoon ne dañuy saaga wala dañuy xaste wala dañuy diaboliser nit ñi wala dañuy boole ñenn ñi ak peuple bi jaxase leen wala dañuy génne ay secret ñeneen ñu waxoon leneen su fekkoon lool la xëy na du àgg ba ci alxalqa xaamisa naka la nit defee juróomi xalqa yoo xam ne ŋàññi kenn nit kese la te ñun xalqa bi ñu tuddee ko ay spécial raziyatu yowmil xamis spécial yowmul xamis gi mujj ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon ñun ba ñu dooree ba fii ñu toll tey liñ doon lijjanti mooy xadis bi ci boppam fan la jaar ñan ñoo ko solo lan la ci borom xam-xam bi wax nan la ko Buxaari ak Muslim tëralee ñun yii lañ mos a wax mus ñu wax leneen kon ñun wàccuñu cadre xam-xam dafa am mbir nag boo koy def faaw nga leeral ci début bi li ngay def mooy lan ndax nit it mënul gis ngay wax di adressé benn nit te leeraloo lan moo tax ngeen juuyoo ci xalaat bi ak lan moo tax moom muy défendre xalaat bi leeral yooya nag su fekkee ne leeral yooya mooy règlement de compte man comprendre ma kon bokk faaw ñu firi ko ci wolof règlement de compte mooy lan ndax nit buy défendre benn position am koy défendre beneen position nit ñëpp war na lool laaj nit kii lan moo tax muy défendre bii ak kii lan moo tax muy défendre bii ak lu tax ñu bokk benn géew ba noppi kii di défendre lee kii di défendre lee te kee la muy défendre moom am na ñeneen ñu koy défendre ñu xam ñoo xam ne xamees na leen te tey bu ma paree ci xalqa bii may def dana leer nañ ñi ne dafa am ñu jógoon di dal ci Seydina Omar te ñooña ay chia lañ ñoom loolu la ñu wax loolu la ñu gëm loolu la ñuy doxal ñoom dañ ko nekk ñoom biñ ko nekkee ba noppi nag di défendre menn mbir bi ñuy défendre menn mbir moomu am keneen ku bokk ci géewu tasawuf bi ku jóg daal di galanu foofu traversé leen wax ne lii ngeen def nii du nii ni ngeen bëgg a ŋàññee Seydina Omar ak nangam du nii ñu dellu tontu ko ci biir loolu nag ci biir tontonte googu ci la Cheikh Baye door a dugg si te lépp dinaa ko indi bi mu dugg see nag mu défendre position wu ka doon ŋàññi Seydina Omar mu taxaw foofaat ca mawqif booba am ñu wax ne man dama gaawtu wax loo xam ne déedéet man jubluwuma lenn lu dul défendre Seydina Omar jubluwuma ci leneen ku laalul Seydina Omar même li ngay wax man mosuma ko déglu duma ko xool duma la topp duma la ki ñëw ma ci njuumte nit déedéet damay défendre ku ñu laal te kooku boo reesu koo laal muy Seydina Omar radiyallahu anhu kooku mooy saxaaba bi nga xam ne xam ko ak xami jaar-jaaram ak jàngat ko day yokk liimaan
am na mbokk mu ko wax te loolu mooy dëgg ku xam kan mooy Seydina Omar rek xami jaar-jaaram ak position yi mu taxaw ci lislaam ku ko xam te gëm ko sa liimaan dana yokk ci xam googu waaw kon man damaa ñëw ngir défendre sama kilifa googu ndax dañ ko laal nag te laal gi dana leer ndax am na ñu ci jóg ne Modou Kama dafa gaawtu pour bëgg a dal ci kaw waa ji tax mu gaawtu pour tontu pour kii waaye waa ji génnaat na pour leeral nag ne moom musul ngàññi sax Seydina Omar moom li mu jublu woon mooy maanaam wéradil xadis bi ne Seydina Omar ay tegginam weesu na loolu ay tegginam weesu na muy def loolu yonent bi salaay salaam man de bi ma koy jot man bi may jot audio yi kenn nit envoyé na ma 42 audio 42 audio yi du waxu keneen maanaam lépp la Cheikh Baye wax ci biir affaire bi kese moom la 42 audio 42 audio yi ñaata minutes la 150 minutes 2h30 minutes boo compté lépp ku bëgg itam man boo ma woowee ma envoyé la 42 audio yëpp man ba ma koy am loolu laa am man ba may jóg di tontu moo tax laalu ma feneen raziyatu yawmil xamis rek laa tontu ndax loolu waxam ji yëpp ci loolu la aju yeneen yi ay fajazabahu Umar ak yooyu ay misaal la ci biir rek te ci biir misaal bi sax du caagee ne ay weddi ay xadiis loolu dina leer ci xalqa bii ma taxaw man ndax it nit buy wax day bëgg lu leer kon bu kenn lëndëmalee yoon wi dañoo war a taalaat làmp yi loolu mooy li xel nangu te làmp yi nag dina tàkk insha allah wallahi wal qur'ani azim jubluwuma ci yëkkati benn kàddu lu dul défendre ñi gën suñuy sëriñ ñun ñooñu lañ laal wallahi wal qur'ani al azimi loolu kese moo tax ma koy def moo tax ma defoon ko bi ko Aline Badiane defee moo tax ma defoon ko ci groupe ba bi ko ñeneen defee ñeneen nit ñoo xam ne ci chiites yi lañ bokk kon nag bu ko sama mbokk defee koo xam ne ci man la wax ne ci la bokk man ti dama koy defaat loolu mooy adaala sama sëriñ Cheikh Tidiane Gaye radiyallahu taala anhu dafa docteur Ahmed Lo dafa bind ab téere mu tontu ca Sidi Lamine rahmatullahi alayhi daat ko cay dalal mu wax ca lam ca war a wax ci téereb Ahmed Lo ba kon ñoom ñaar ay xarit lañ Sidi rahmatullahi alayhi daati bind beneenub téere boo xam ne la ca nekk ki nekkoon ki nekk xaritam te mooy Cheikh Ahmed Tidiane Gaye am na lu mu ca war a weddi mu ne kon su ma jugul weddi loolu dafay mel ne man dëggu mooy li war a am li nga war a défendre nga défendre ko bu ko sa noonu waxee ak bu ko sa xarit waxee man nag noonu laa mos a doxee maanaam mosuma doxee neneen noonu laa mos a doxee moo tax yàgg naa séq ak ay waxtaan ak munaqasha ak ñoo xam ne man ak ñoom ñoo bokk sax kër sëñ Abbas muy benn mu gën a yaatu am na ñu ma ko defal ñoo xam ne ñoo bokk tariqa bi am na ñu ma ko defal ñoo xam ne ñoo bokk tasawuf ci beneen tariqa lañ nekk man ma nekk ci benn tariqa ñu wax leneen loo xam ne loola sax tariqa booba dëppoowu ca maanaam loola amu ca tariqa booba ma jug tontu ca man musuma ñàkk a tontu li nga xam ne gis naa ne lii njuumte la sama tontu nag mën naa am njuumte moom itam waaye sama objectif loolu la mos a doon tey rek laa ko mos a def nit ne iñaan moo tax ak kañaan moo tax wala nangam su boobaa tamit du am problème ndax du jeexital ci man ndax lan ndax damay xam objectif bi ak ñu bari itam xam loolu su fekkoon ne man ki may tontu ay waxam dafa wax leneen lu dul saxaaba yi wala boog est-ce que mos naa wax leneen lu dul saxaaba yeeg
yi nga xam ne ay mbir la ci lislaam yu ñu fonk Sahih Bukhari ak yu mel noonu man ma àddu ca wax ca wala naa nga musta am kon ñu delloo si waat xel yi man duma yàq kenn waaw man am na nit ku gis ay mbir yu waa ji def indi ko ay audio yu yàgg ay nangam ak nangam moo fi waxoon lii moo fi defoon lii mu gis ne comme waa ji daf laa bëgg a yàq wala daf laa bëgg a jaxase ak nit ñi lii itam dañ koo wax ci moom mi ngi nii lii itam da koo def lii itam da koo nii itam da koo mel ma ne ko man ëppante na ak sama bopp man jël ay ñaawteefu nit wala ay daraam di ko teg ci mbedd bi naan moo fi def nangam loolu mosuma ko def kenn man kay li may def mooy xam-xam rek man même bu ma xamoon ne dafa tooñ doomu jàmbur fii ci Dakar te doom jaa ngi barab sàngam duma ko xamle man wallahi alazim duma ko def waaye nag su waxee loo xam ne du xam-xam ak loolu ku ko mën a def man danaa wuuteeg yow ci xalaat te xalaat boobu dinaa ko génnee lii mooy mbir mi ci gàttal amul leneen lii nag mooy li ma waroon def man pour hors série bi mooy lii mooy xam le ne man sama objectif du dara lu dul défendre saxaaba yi te dañu ne nag nga ñu saxaaba yi dañ doon tadifal xadis loolu dina leer tey insha allahu waaw kon mën nañoo doore fa ñu doore woon rek ca tàmbali ma pour nit ñi comprendre ndax man ca Sahih Bukhari laa waxoon lii ci groupe Cheikh Baye ne ko yaa ngi xeex boo xam ne du sa xeex yow dafa am keneen ku mu nekk xeexam kon yow di xeex di dal ci kaw Bukhari ak dal ci kaw sahaaba yi wala nangam loolu warul nekk sa xeex yow warul nekk sa xeex yooya conseil nag te publiquement laa ko def yooya fekkiwul ay nopp yuy dégg maanaam dégguñ ma ci loolu ma doon wax wala ki ma doon waxal déggul li ma ko doon wax man te dama jaa indi ay firnde ñoo xam ne dañuy xeex saxaaba yi wala dañuy xeex ñennet Muawiya wala keneen wala dañuy xeex Sahih Bukhari ma indi seeni wax méngoog baat yi mu wax moom ma conseillé ko ne ko maanaam faw nga dellusiwaat di défendre ay causes yi tasawuf moo gën ñu lay dégg ci dal ci loo xam ne jullit ñi dëppoo nañ ci loolu muy Bukhari ak Muslim waaye itam saaba yi nga xam ne yàlla teral na leen ñu tedd loola nag foofa la waxtaan wa tàmbalee comme du dellu si nag te fasu ko yéene te amul ku mos a wax ne man wax naa ko nàngam dégguma ko ci kenn mu ne wax naa ko nàngam ne ko lii bàyyi ko ci wàllu saxaaba yi mu bàyyi ko lii bàyyi ko ci saxaaba boo xam ne mu bàyyi ko kon moom dafa am lu mu jàng xam ko di ko xam ne bëgg ko tasaare xalaat la kon ñun suñu amee ful la xalaat boobu nag aara du xalaat tasawuf kon war nañ ko traverser war nañ taxaw ci kanamam xalaat boobu du xalaatu ahlu sunna war nañoo taxaw ci kanamam kon xalaatam la moom benn muy xalaatam wala xalaatu chia te xalaatam ak xalaatu chia méngoo na ndax lépp lu muy défendre chia yi dañuy défendre loolu lépp lu muy dal chia yi dañuy dal loolu képp ku muy dal chia yi dañ koy dal te ba tey nag musuma wax ne moom jëmmi boppam chia la musta am donc li ngay défendre moom la ñële di défendre li ngay wax moom la ñële di wax ñi ngay dal moom la ñële di dal fi ngay teg sa baaraam foofu la ñële di teg seen baaraam kon nag pour nga teggi tuuba da ngay génn foofu comme da ngay génn foofu ndigal la nag te am na ñoo xam ne kenn du leen conseil dañuy mujj daati indi yeneen i jafe-jafe rek waaw dañuy indi yeneen i jafe-jafe moo tax ma amoon mawqif ba ca Bukhari ak Muslim ndax it su fekkee ne noonu la ñuy jàppee diine ji ku nekk sam xalaat te ñun mag ñi yarewuñu ci loolu yarewuñu ci ne dangay wax sa xalaat ci li nga xam ne mag ñi dëppoo woon nañ ci
ne saxaay Buxaari wér na nga ne noo wérul ndax loolu sama xalaat lay indi waxoo boroom xam-xam sàngam nee na wala nangam loolu nag ñi jamonoon teg yow war nañu laabiire ak yow laabiire nag mënul weesu nga indi dara ma conseillé la pour nga dellu si nanguwoo dellu si ma xam ci li nga wax loo xam ne njuumte la te duma ko leeral loolu du laabiire mooy ma wax la ne fii da nga cee juum unsur axaaka zaliman aw mazluman waaw zaliman nag moom ni nga koy dimbalee mooy nga won ko ne moom moo tooñ nga won ko ne moom moo juum nga won ko ne moom moo jéggi dayo loolu mooy mbir mi man loolu laa jublu li ma jublu nag moo am solo li nit ñi yaakaar ne moom laa jublu loolu amu solo ndax yàlla man lay laaj loo ci jublu man lay laaj sax man lay muhaasaba ci li ma ci jublu man kenn du laaj kenn ne yow loo yaakaar ne moom la jublu nga ne da cee jublu naa ngam ñu fay ma ci loolu déedéet li ma ci jublu man loolu la ci yàlla fay waaw li ma ci jublu man loolu la ci yàlla fay te qasamam billahi défendre bu doon keneen duma ko def bu doon leneen la wax duma ko def waaw bu doon dafa ŋàññi koo xam ne séquñu dara duma ko def ndax loolu du sama masuliya mooy ma défendre man samay mag défendre samay kilifa te samay kilifa ña nga tàmbale ca saxaaba ya ca yonente ba ku ko laal ca saxaaba ya ku leen laal ca sama sëriñ ku ko laal ci sëriñu keneen ñi nga xam ne ci tasawuf lañ bokk ku leen laal ñoom loolu laa mos a def te loolu laay def ilaa yawmi diin waaw di ko def rek te yàlla tax ji sax wax ko ci bitti nii amul solo yàllaay xam ba xam tax na wala taxul su ko defee mu fay la ci loolu waxtaan wii am ba ñun ñu jóg di ci tontu ñun dañoo jot waxtaan wi lépp nekkuma ca groupe ba naam waaye waxtaan wa am ca groupe ba lépp laa am kon est-ce que man comprendre naa waxtaan wi wala déet est-ce que am na lu ma raw ci waxtaan wi wala déet waxtaan wi ñaari fan la wala mu ëpp ko mën naa wax fi waxtaan wi tàmbale te dinaa dugal ki wax ji fi mu tàmbale ki wax ak ka ko tontu ak la ñu waxante lépp dinaa ko def tey moom dama li waroon nekk xalqa bi mooy baatu a hajar ndax yonent bi salaay salaam saxaaba yi dañ ne yonent bi dafa dof di déliré waxi dof lay wax léegi ndax loolu yonent bi daa am ñu ko wax loolu wala déet ak baatu a hajar lan lay tekki ak kan moo ko wax loolu moo war a nekk suñu xalqa tey dañuy doubler xalqa yi nag ñaari xalqa la ñuy defandoo tey danañ def benn ci leeral li fi xew lépp door a def nag beneen xalqa boo mustaqil la pour continuer lii mooy hors-série bi pour continuer nag fa nga xam ne fa lañ yemoon ci xadis ba kon ñun ci xadis ba lañ mos a nekk mos ñu nekk ci leneen waaye nag comme dañoo lëndamalaat yoon wi wala dañ caa wax ay wax bañ jàpp ne léegi wax ja jeex na nangam ak nangam léegi faaw ñu leeraat taalalaat làmp yi door a continuer sunu xadis ba incha allah. groupe bi ñu ko doon defee ahlul xadis la tudd ahlul xadis groupe la boo xam ne Cheikh Baye bu ko ibbiwul itam mooy kilifa gi moom mooy borom groupe bi ahlul xadis mos naa fa nekk ay jamono yàgg da sax daan fa def ay njàngale daan ca feggoog ku ñuy wax Moustapha Kamal waaw ci wàllu tawxiid la woon ak ay yeneeni waxtaan yu yàgg waaye dafa am lu groupe boobu ràññeeku ci yeneen groupe yi moo di ne groupe boobu te mooy ahlul xadis duma wax ñi ca ëpp ay chia lañ ndax xawma groupe bi ñaataa ca nekk nii fii may waxante yow ak ñaata ñoo ci chia comme mënuma wax ñi ëpp en tout cas groupe boo gis ahlul xadis na fa chia ya bare amul beneen groupe bu am loolu am na groupe yoo xam ne sa chia du ca dugg
kuñ xam ne chia nga doo ci dugg kuñ xam ne wahabi nga doo ci dugg am na groupe yu mel noonu ci groupe tasawuf yi waaye groupe boobu nag su ma mubaalaxawul damay wax ne ñi ci ëpp chia lañ ñi ci ëpp dafa am nag lu ñu gëmloo nit ñi ba nit ñi gëm ko tàmbali koo def mooy man ngaa nekk chia nekk murit man ngaa nekk chia nekk tijaan moo tax ngay gis ay murit wala ay tijaan ñoo xam ne ay chia lañ noppi nekk ci groupe ba man wàlluk chia gi rek man ci laa leen compter ci chia yi rek groupe boobu nag noonu lañ ko baree loolu képp ku xam groupe ba xam nga loolu waaw ne ñoo ci ëpp ñoo ca gën a bari nangam ak nangam en tout cas bari nañ fa lool ndax man ñi ma xam ci chia yi ñëpp maa ngi leen xamee ca groupe booba fa lañ tasantee te la taxoon ma def ay leeral ci wàllu chia loola ca groupe booba la woon moo tax ca groupe booba laa ko leerale ca groupe booba laa waxee ci taqiya ca groupe booba laa waxee différence entre tasawuf ak tashayyu ca groupe booba laa ko def ca groupe booba laa jaamaarloo ak i nit ci wàllu tashayyu ak yu mel noonu te man maa ci jublu nag defee ko foofu ndax foofa lañ nekk ñoom waaw bokk na ci tuuma sab groupe ñi ci ëpp di ay chia loolu da ngay tuumaal sa bopp man ngaa suñ ma doon tuumaal chia loolu du ma ko def damay leeral maanaam liy leeral sama bi yoon mooy ma wone ne séquñ dara séq nañ jàmm nuyoo salaamaaleykum waaleykum salaam séq nañ wecconte ay xalaat waaye nag wuute nañ lu baree bari te lu baree bari loolu dafa war a leer groupe boobu nag mooy ahlu xadis fala waxtaan wi amee waxtaan wi su ma juumul 17 18 la wala 18 19 juillet ndax ci bis boobu lañ ma ko envoyé man te kii ma ko envoyé aw naqar la ci àndal te du kenn nit ñi ma ko mat nañ juróom yu diisoowul bokkuñu ay xalaat ku nekk rek da ngaa jàpp ne naa ko déglu waaw ka ma ko njëkk envoyé aw naqar la mooy sa man de ña ngay ŋàññi Seydina Omar ca groupe bële loo xam ne moom naqari na ma trop man damay décider pour quitter groupe ba ma ne ko rek balaa ngay quitter la ñu wax lépp yónnee ma ko ba pare mu yónnee ma loolu lépp mu nekk 42 audio boo compté minutes yëpp ak secondes yi mu nekk 150 minutes 150 minutes 2h30 yaakaar naa moom la 150 minutes léegi 150 minutes yooyu nag ma toog yépp déglu ko ci benn guddi ba mu jeex te 150 minutes yooyu yépp nag waxu kenn nit kese la muy Cheikh Baye du keneen dugg ci ma amaat ñeneen ñu ma envoyé yeneen yoo xam ne ca biir la yoo xam ne waxam la ak waxu ñeneen ñam doon tontoog seeni wax bu ma dégloo lii lépp loola déglu ma ko ci benn fan ñaari fan moo tax man 19 lañ ma ko yónnee man ba may tontu ay 20 nangam toog déglu lépp analyser déglu audio yi noté li ñu wax li diw wax li kii wax li nangam wax lépp kon man est-ce que comprendre naa li xewoon ci groupe bi wala déet est-ce que comprendre naa liñ doon waxtaane wala déet est-ce que am na loo xam ne rëcc na ma ci loo xam ne rëcc ga day tax am na lu bari loo xam ne comprendre wala déet wax dëgg fa yàlla ku déglu 150 minutes ci waxu kenn kese muy défendre menn mbir war nga caa mën a wax kenn du ne la xaaral ba xam ci lu leer kenn du la ko wax te nga xam kim doon waxal kana kooku mu doon waxal kooku kan la doon waxal ba moom mu ñëw ngir dugg ci wax ji loolu lépp nga xam ko kenn du ne la xaaral de
te man nag lépp laa déglu door a tàmbali moo tax man xalqa bi ma jëmale ko ci raziyatu yawmil xamis ndax loolu moo doon waxtaan wi yépp loolu la raziyatu yawmil xamis nag man léegi su ma junjee ne diw wax na ci biir waxtaan wi ne faj indi na benn xadis boo xam ne dafa wér ci Buxaari wala nangam mu wax ca ne fa jazabahu Umar daf koo xëcc daf koo poñe daf koo nangam loola ak ñàkki teggin la ma ñëw ci di ñaawlu lool sama bidaaya la mais man fa ma tàmbalee ca xalqa 1 ba fii ma toll nii mooy xadis bi raziyatu yawmil xamis kuy topp affaire bi xam nga ne loolu laa def léegi nag raziyatu yawmil xamis moom bi sëñ bi di def live bi moom waxul ci raziyatu yawmil xamis moom baatu fa jazabahu Umar la doon wax ne li tax mu wax ko li tax mu ne xadis bi dafa ñàkk teggin naam dafa ñàkk teggin waaye dafa wérut dañ ko askanale Umar te fekk wérul te Umar maqaamam weesu na loolu nee na lii la ci jublu kon laaj bi mooy lu tax waxul ci leneen li raziyatu yawmil xamis bi nga xam ne moom mooy sama objectif foofu laa jaar lu tax waxul foofu ànd ak lim ne ñàkk teggin la te ñàkk teggin googu moo tax wérul sëriñam daf koo wéral daf koo indi daf koo wax ak nangam ñeneen sax dañ ko maa amul ko weddi ne ñàkk teggin gi moo tax wérul déedéet loolu kenn man ci moom laa mos a déggee loolu ñàkk teggin gi ci nekk ci Sayyiduna Umar moo tax mu wéradil xadis bi loola man tey laa ko mos a dégg te ci laayit bi laa ko déggee dégguma ko feneen amma man li ma yor ci li mu wax ci biir waxtaan wi luy weddi looloo ca nekk waaye lu koy saxal nekku fa am na ñuy wax ne nag sëñ bi moom buy wax daanaka waxam ju njëkk da ngay ñëppay yuuxu aalu bu leeralaatee ci lay leer xaw ma nag loolu stratégie la wala moom mooy changé waat ba xam rek nañ ko xool rek ba xam lan la ci en tout cas man xawma téere wala wax wala audio boo xam ne Baye Niass mooy tafsir wala téereem tafsiram bu mu bind wala keneen ku bind ne xadis bi wérul ngir ne li tax wérul mooy ñàkk teggin gi nekk ci biir xadis bi te ñu askane ko Seydina Omar te Seydina Omar maqaamaam féete kaw loolu moo tax xadis bi dañ koy sànni loolu daanaka gis moom mu koy def ci yonent bi salaay salaam waaye di ko def ci saxaaba moom ba ci Seydina Omar di wax ne xadis bi wérul ndax Seydina Omar ci boppam moom yaram ëpp na loolu moo tax ma bëgg a weddi xadis bi loolu de ak njaaxle gu rëy rëy dal na ma ci de ak njaaxle gu rëy ndax Baye Niass waxul loolu bindu ko waxu ko ci tafsiram keneen ku dul Baye Niass te def tafsir weddiwul loolu weddiwul xadis bi ngir cause bi mu wax moom te mooy ñàkk teggin gi ci xadis bi ak keneen ci àdduna bi man tafsir yi ma am amul bu ci wax ne xadis bi dafa ñàkk teggin moo tax wérul te kon loolu du sababu nuzul amul ko wax loolu nag wax ji day des di nekk waxam moom te mooy xadis bi dafa ñàkk teggin moo tax xadis bi wérul te maqaama si na weesu la loolu te loolu sax moom ci audio yi nga xam ne moom ci la waxtaan wa nekk wax na ca ne saxal na loolu ci Seydina Omar ne Seydina Omar dafa ñàkk teggin yonent bi ci leneen ci beneen audio léegi ana ban wax la ñuy jël maanaam wax bi nga wax ne Seydina Omar Ali du moromam Ali moom bokkut ak gaa yooyu nga xam ne dañuy bif yëre yonent beeg di ko poñeeg Ali du genre boobu waaw yow mi wax ne Ali du genre boobu kon saxal nga ne kële moom la tax Ali wuuteeg moom mooy kooku def na ko moom ana weddi xadis bi kon te loolu lépp dina leer ki may njëkk a dugal nii kii mi ngi tudd Xadijatul Kubra chiiya la maanaam chiite bu jigéen la numéro mi ngi nekk 77 790 58 ak la ca topp moom moo wàcc wax ci xadis bi bàyyi leen xadisu fajazabahu Umar moo wax wàcc ci ñëw ci xadisu yawmil xamiis bi mujj te mooy moom la ñuy wax raziyatu yawmil xamiis lii moo tax man ma jël raziyatu yawmil xamiis di ci wax moom moo ñëw ci raziyatu yawmil xamiis wax askana la Seydina Omar ay kàddu yu ñaaw
wax ne moom moo ko wax ci yonent bi nangam ak na ak yamu ca wax yépp dinaa ko teg ak ka ñëw nag di ko tontu mi ngi tudd Ali Sakho mi ngi dëkk fii ci Grand Yoff numéro am nekk 77 901 45 ak la ca topp laaj leen ñii léegi nag Khadija mii laay njëkk a wàccee mu wax ngeen déglu li muy défendre lan la ak la mu ca wax lan la ma indi leen Ali Sakho Grand Yoff li mu wax ci biir débat bi naqarlu ko lan la léegi nag ñuy door a ñëw ci Cheikh Baye bi mu ñëwee nag kan la daaneel ak kan la àndal waxam ji yépp sax ma nga mujj débat la mujj ci digganteem ak Ali Sakho mii doon défendre Seydina Omar ci kanamu Khadijatul Kubra loolu dina leer bismillah ñu déglu ki nga xam ne mooy Khadijatul Kubra fan la wax bi tàmbalee wala bu ñu wax fam tàmbalee sax waaye ca kaw a kaw avant Baye Niass di dugg si wala Cheikh Baye maa ngi jégalu. salaamaaleykum wa rahmatullah waa ahlul hadis maa leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di nuyu waa ji nga xamante ne mooy borom audio bi di rafetlu kàddu mi macha allah di wax ne am nga droit daal di wax ne gisoo fu yonent bi waxee ne su ma fi jógee na fi kii toog maanaam joxoñ kenn ne na toog sama ginnaaw am nga droit nga wax ne gisoo ko loolu moom ànd naa si ak yow mais lu may yéem nag mooy li nga saxal dëggal ko ne yonent bi dafa dem bàyyi noonu xeet bi waaw loolu moom yéem na ma lool tam mu sàmmkat bi nga xamante ne day sàmm yonent bi di sàmm ummam woote 23 ans sonn si ñu gaañ ko si lu ne mu daj ko ba keroog muy tàggatoo mu bàyyi noonu xeetam amul kenn ku mu teg yéem na ma si li nga waxee bu fekkante ne sàmmkat bi daa wan ginnaaw lu muy sàmm te amul kenn ku mu fa bàyyi ndax jur yi duñu tasaaroo wala ban kilifa mooy dem ci ginnaawam ay taalibeem toog waaw suñu Sénégal de gisaguñ ko fi kilifa bu dem doomam mooy toog ci jal bi taalibe amul sañ-sañ di ñëw di remplacer sëñ bi fekk doom jaa ngi fa loolu moom gisaguñ ko waa beneen bi mooy ñun chiites yi comme fi ñu askanale ñu siy kontaan bu baax a baax di ko tiitaroo tamit parce que gis naa sànq ngay souligner Seydina Ali naan ko yow tamit chiite nga bu la neexee nga préparer sa tey xam ne dina fees liste bi parce que chiites yi bëri nañ fi macha allah saa su ne rek ñuy tiitaroo seen kilifa comme ni ko yonent bi waxee man kuntu mawlaahu fa haza aliin mawlaa ñu daal di nangu kilifteef boobu yonent bi daal di koy wax ne anta wa shi'atuka humul faa'izun ba tey ñu koy tiitaroo yonent bi wax na ay mbir ay yoon comme ni ko Seyd Abdallah waxee imaamu Ali moo koy wuutu depuis bu mu juddoo depuis bu imaamu Ali juddoo loolu indi na ay xadis yuy saxal ne soo demee si Cheikh yi dañ lay indil xadis yuy saxal ne imaamu Ali moo war a wuutu yonent bi comme sànq na ko mbokk bi waxee ne Omar moo téye loxo Abu Bakr ne ko yow yaay xalifa bi kon Omar moo ko fal bu ñu wax ba tey lat yonent bi dafa jàngale ne képp kuy ñibbi képp kuy wuyu ji sa borom na nga balaa ngaa dem na nga bàyyi testament na nga bàyyi wasiya yonent bi nag xamoon na politique gaa yi moo tax mu teel a def wasiyaam ay yooni yoon dernier bi nga xamante ne nag wax na nañ ko indil bik ak fuy mu bind loolu Omar moo wax ne innahu yaxjur kon foofu noonu testament bu mu waroon na bind foofu noonu Omar moo tax yonent bi bind ko foofu ba Ibn Abbas sax mi ngi jooy loolu si ñàkk bi nga xamante ne yonent bi mayuñu ko temps wala joxuñu ko lu muy laaj muy big ak fuuy pour mu bind
testament bi kon nag ñu ngi lay xaar comme baaxis nga lu ma lay soññ rek mooy bul wax mukk loolu amul maanaam gis benn wax rek nga ne amul dangay wax gisaguma ko ba keroog nga si am lu la leer ñu ngi lay xaar comme que ne nga dangay dem xooli masaadir yi incha allah soo gisee nga indil ñu soo gisul tamit li nga wax nga indi ay dalail yu koy saxal yu koy wëral wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. kon dégg ngeen soxna Xadijatu macha allah mu saxal ci biir audio bi en tant que ab chiiya ne imam Ali moom la yonent bi dénk xilaafa gi su fi jógee te loolu am na ay ahadis yu koy saxal comme am na ay ahadis yu koy saxal nag alhamdulilah sax dana ahadis yooyu chia yi ahadis yi ca chia yi la nekk mu teg ca wax ne maanaam te loolu sax moo jaadu waa kër yonent bi ñoo fi war a nekk ndax fii xilaafa gi ci réew mi ku dem rek sa doom moom mooy toog kon foofu lay nattee mbir yi tiitaru lool nag ak kontaan ak fier ci nekk gim nekk chien ak bari gañ bari foofa xawma bari gi nag ci groupe bi la ko jublu wala ci Sénégal en tout cas ci ñaar yëpp lañ bari nañ ci groupe ba bari nañ ci Sénégal itam wax ne itam yonent bi saa sampul Seydina Omar sampul Seydina Aboubacrin waaye Seydina Omar moom moo samp Seydina Aboubacar te yonent bi nag moo samp Ali wax itam ne bi yonent bi doon tàggatoo ci yowmul xamis boobu Seydina Omar moom la yonent bi bëggoon a bind Seydina Omar moom moo def face ak loolu ba binduñu ko ndax moo wax ne yonent bi day yahjur waaw moom moo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax joo xam ne tegewul ci dafa jaxasoo daal ngir feebar ba tax loola amul wax yooyu nag moom jekk moom moo placé pour wax ko moom waaye yaakaar naa ab mutasawif placé wul pour wax loolu ndax loolu dafa wuuteeg li ahlu sunnati wal jamaati wax ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam même su fekkoon lu ñuy bind la même su fekkoon day bind yonent dafa wax ci beneen xadis indi leen ma bind te ba mu doon bind boo liiree xadis ba wàllu xilaafa la ca boo delloo ca saxiix muslim kitaab fadaili sahaba ridwanullahi taala alayhim baabun min fadaili abi bakrin siddiq xadis 2387 moom muslim moo jëlee nettali ba ci zuhri ba ci urwa ca aïcha mu ne yonent bi saa sallam bi mu feebaree wax na ko ne ko demal wool ma sa baay ak sa mag xatta aktuba kitaaban ba ma am lu ma dama am lu ma war a bind te bu ma koy bind dama bëgg ay seede fekke ko fa inni axaafu an yatamanna mutamannin ndax damay ragal ëllëg si biir kenn jóg di xeemeem mbir ma di xeemeem wa yaqulu qaa'ilun ana awlaa damay bañ itam benn waxkat ëllëg di wax ne maa ci gën a yey ci lan ci lan lay gën a yey loolu laaj la lan lay gën a yey dafa am ceeb bu si yonent di séddale te bëgg koo jox Aboubacar wala dafa am ab tool bu mu war a jox Aboubacar wala lan la lan la lim bëgg a bind lan la te yonent bi yamul ci bëgg koo bind rek daf ne li tax mu koy bind ngir ëllëg wuute bañ a am kenn taxaw ne maa ci gën a yey ana awlaa wa yaba allahu wal mu'minuuna illa aba bakrin yàlla bañ na ne du ko kiiwal kenn ku dul Abu Bakar jullit ñi tamit loolu lañu bañ nañ koo jox ku dul Abu Bakar kon huwa awla moom moo ci gën a yey
la mu gën a yey lan la loolu mi saxi muslim la mu gën a yey lan la kon buñ ne woon yonent lam doon bindulu ci bi muy faatu ci yowmul xamis boobu ndénkaane la pour xilaafa waa benn xadiis a ngi nii boo xam ne moom lii moo gën a leer la mu naroon a bind moom la yonent naroon a bind xadiis boobu boo koy liir mënoo xam lim nar a bind lan la dénkaane jaamu yàlla la dénkaane fonk sharia la dénkaane lan la nan ngay xamee ne dénkaane xilaafa la nan ngay xamee ne dénkaane xilaafa la amul ci xadis bi leeru fa waaw xadis bi moom moo tax borom xam yi dëppoo wala wuute ci lan la bëggoon a dénkaane madmunu kitaab bi waxoon nañ ko keroog est-ce que yonent bi dafa bëgg a wax ne diw mooy nekk xalifa borom xam-xam yi am nañu wax ne dafa bëggoon wax ne diw mooy nekk xalifa li tax ñu ne diw mooy nekk xalifa yonent wax na ko feneen mooy xadis bi ma indi yonent wax na ne wool leen ma diw ma bind loo xam ne ëllëg dañ ko fi bàyyi kenn du wax ne maa gën a yey ndax jullit ñi ak yàlla méngoo nañ duñ teg kenn ku dul Abubakar duñ teg kenn Abubakar ci lan ci xilaafa gi wala ci bay tool wala ci jihaad wala lan la Abubakar gën a yey ba ñu yaakaar ne ëllëg si biir nit mën na taxaw naa ba maa gën a yey yonent bëgg a bind loo xam ne day kii loola lii lan moo tax yonent bàyyi ko rek yonent li tax mu bàyyi ko mooy comme jullit ñi wa ya'ballahu wal mu'minuuna moo tax mën na ko bàyyi jullit ñi ak yàlla seen borom li la ñuy amal wala la yàlla di amal jullit ñi ànd ca mooy Abubakar léegi nag foofu nag wax xadaf nañ fa dara mooy ci lan ci xilaafa wala ci leneen mafhum bi ku xam ku comprendre kay xilaafa tax ñuy wax kon bu fekkee yonent def ne day bind loo xam ne duñ ca réer waa la ñuy bind xilaafa la xilaafa lañ dul réer wala lan wala ay masala ci sharia wala ci lan loola ci xadis boobu kenn mënu koo xam te xadis bii moom lu leer nañ ñi la xanaa boo koy tadif nga ne waa Banu Umayya ñoom ñoo ko wax rek comme kal aada waaw Banu Umayya ñoo ko créé wala nangam ak nangam te lii benn xadis la ci yu baree bari yuy junj xilaaf ak Abu Bakrin Siddiq radiyallahu taala anhu waaye nag soxna si comme moom ab chiiya la moom war naa wax loolu ndax seen gëm-gëm loolu la tege dafa tege ci ne wasiya bi aliyee ko moom te moom la ko yonent bi dénk yonent bi muy bindulu ci alxamis ga moom la doon bëgg a bindulu te loolu tamit moo jaadu ndax ku jóg sa doom war a toog wala sa njaboot waaye itam la ñu gëm ñoom chia yi mooy ne Aboubacar yonent samp ko waaye Umar a ko samp dil la moom moo tax ndox soxna si wax na loolu nee na gars yi ba yonent bi naan dee seen politique gu ñan ñooy politique ci kaw yonent bi saxaaba yi ñooy politique ci kaw yonent bi saa di fal seen bopp di mooy ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mais lii chia yi lii la gëm lii la gëm te loolu la war a gëm tamit ndax loolu mooy seen gëm-gëm keneen ku gëm loolu nag buñ la fa tafee itam yaa tooñ de buñ la fa tafee ne fa nga bokk wala ñu la koy jiiñ ku ñuy jiiñ ak ndëmb nag ngay soccoo yeeli riir yaa taqal sa bopp chia yi itam ñoo gëm ne Omar moom moo wax ne inna rasul sallam yahjur loolu la ñu gëm loolu lañ bind seen téere te dinaa ko indi nag loola ca beneen xalqa ba nga xam ne xam-xam kese la ñuy wax duñu indi audio jàmbur comme niñ ko doon defee ci xalqa 2 3 4 ba tey jii di 5 bii nag ñun dañuy commentaire ci li wax ji am fan la jóge kan moo njëkk a wax ki doon wax lan la doon tontu ak ka ko tontu lan la wax soxna Xadija kon position bi mu taxawee moom leer na te position boobu la chia yépp taxawee te loolu nag ku ko dégg doo ci yéemu ndax da nga naan chia yi lii mooy seen mawqif mi ngi mel ne nga gis ab jullit ab ahlu sunna wala nangam mu ne Aboubacar moo gën a yey ci xilaafa gi wala moo gën ci saxaaba yi da nga naan waaw sunni nga moo tax lii mooy sa gëm-gëm chia bi day gëm ne moom imaam Ali tolloowut ak kenn loolu moo war a nekk gëm-gëmam loolu moo war a nekk mais kenn ku taxaw fenn ci ñaari sàppe yooyu foofu lañ lay boole nag man tashabbaha bi qawmin la ca topp ñëpp xam nañ ko léegi nag soxna Aïcha mii misaal mi muy joxe mi mu nar a joxe mi may indi nii Cheikh Baye ñëwagul instant bi
maanaam misaal mi mu indi di ko toftal ci audio bii misaal moomu lii muy wax ci audio bii Cheikh Baye bu ñëwee loolu lay wax misaal mi muy joxe bu Cheikh Baye ñëwee misaal moomu lay joxe li muy défendre moom soxna si Cheikh Baye bu ñëwee loolu lay défendre ñi muy gajji moom soxna si ay Seydina Omar moo wax nangam ak moo tere mbir mi ak ñoom dañoo complot ak dañoo xamoon li leen def moo tax ñu politique ci kawam yooyu yëpp bu Cheikh même fi ndaw si jaar nii moom lay jaar ngir défendre mabda chii bii soxna si taxaw. léegi ñu déglu soxna si ak commentaire am bi mu indi wala misaal mi mu indi ci wàllu xilaafa gi ci aqlan rek loolu moo waroon am. ba tey li may waxaat foofu rek ndax taalibe dina teggi waxi sëriñam comme Omar mu def foofu noonu ba tey lu may posé waat question rek su fekkente ne Omar lu mu wax dëgg la innahu yahjur kon lu tax kon aaya boobu noonu yàlla di wax naan wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuxa kon aaya boobu kon fuñ koy def bu fekkee Omar lu mu wax dëgg la kon aaya boobu fuñ koy def waaw ba tey rek mbokk yi nañ bàyyiwaat xel rek waaw nañ waxtaan rek waaw werante amul dañuy waxtaan rek daal di weccoo rek waaw ay maalumaat yi nga xamante ne day leeral yu bari si yu nga xamante ne dafa nëbbu te dafa war a génn nit yi xam ko kon ahlul bayt loolu mooy seen mission loolu mooy seen liggéey moo tax ñu nekk saa su ne rek si maydaan bi ngir leeral dëgg bi nga xamante ne gars yi dañ kaa nëbbundu yàgg loolu kese la ñu ngi jéggalu bu baax a baax si kàddu yi di rafetlu tamit kàddu yi ñu fi fekk macha allah. kon ba tey soxna si li mu commentaire leer na te mooy misaal ndax taalibe dana doxalee sëriñam nii Omar doxalee ndax taalibe dana ko doxalee ak sëriñam mooy sëriñ bëgg a def dara nga ne dafay déliré day wax lu dul noonu wala wax ju jaxasoo te wax ji kat maanaam baat yooyu lii ñu wax noonu amul fu mu wéree de amul fenn fu mu wéree foo xam ne Omar moom moo wax ne yonent bi yahjur loolu amul mooy amul ci Bukhari amul ci Muslim amul ci benn téere ci téere sunna yi foo xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba loola amee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo wax loolu Omar moom moo wax loolu am wax ji nag am na waaye am gim am li gën a wér mooy ahajara rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak yu mel noonu loolu moo am waaye loolu nag ci keneen ku dul Omar maanaam keneen a ko wax ku dul Omar kon wax ji amul ci saxiixul Buxaari Omar askane wax jooju ñoon ñu askane ko Omar amul ci saxiixul Buxaari amul ci saxiixu Muslim amul ci benn téere ci téere sunna yi boo xam ne Omar moom moo wax loolu ci xadis boo xam ne xadis bu wér la wax ji nag moom am na waaye keneen a ko wax te nam ko waxee sax dafa am wuute wala boog duñu wax keneen ko waaye ñeneen a ko wax lañu wax mooy ahajara rasulullah sallallahu alayhi wasallam loolu moo gën a wér ci lafz bi laa wax am na yeneeni alfaaz yoo xam ne dafa taarut ak wax ji ak lafz bi ahajara am na yeneen baat am na boo xam ne amul ahajara rek la ahajara rasulullah ala sigat listifham la tamit am na inna rajula yahjuru wala am na yeneen ak yeneen ak yeneen yooyu yëpp danañ ko jàngat ca sunu xalqa ba nga xam ne moom la ñu waroon def tey mais tey nag dafa am live bu Cheikh Baye defoon doon weddi te ñun lam doon weddi sax loolu du soon jëmukaay ñun sunu wax mi ngi doon ci raziyatu yawmil xamis ak li mu jox ak la ca chia ya wax mu ñëw jàppale leen ak ka leen doon jéem a téye ñu fil ko ak jaay ko wax ju bari
loolu la ñuy leeral kon soxna si moom li mu leeral leer na te wax na tamit seen objectifu chia mooy leeral dëgg bi ñu nëbboon te buñ leeralee dëgg bi ñu nëbboon mooy ñi ñu gënoon fonk ñun dañ leen di wàccee ndax ñoom dëgg bi ñu nëbbu te bëgg koo leeral mooy wone caay-caay ak ñàkke teggin ak ñàkk a topp ndigal ak ñàkk a wéy ci doxalinu yàlla ak yonentam ak eeneel ak mbañeel goo xam ne Aboubacar ak Omar ëmbal nañ ko ki nga xam ne moom mooy Seydina Ali waaye itam ñàkk nañoo topp itam ndigal yàlla loolu mooy te dañoo complot ci kaw yonent bi ngir fal seen waay ku nekk fal sa bopp boo fi jógee yaay toog dinaa la dimbal ba nga toog fi boo fi jógee keneen toog loolu mooy dëgg bi ñu nëbboon te dëgg boobu nag wuute na ak suñ dëgg de ñun tasawuf moo tax loolu dañ ko war a weddi moo tax la chia di leeral ci masala mi lu ñu war a xool la keneen kuy leeral lu nuroog la chia ya di leeral itam dañoo war a taxaw sa kanam ne la yow li ngay leeral nii de ne sa suñu mënutoo conseiller sax pour nga dellu si waaye ñu taxaw boo waxee dara ñu xam ne lii nga wax nii noonu la wala doonoon budul noonu ñu dindi ko loolu mooy fulla loolu ñun waruñu ci am xarit wala docteur Khadim Bousso wax na ci lu am solo ca radd ba ne man dëgg awma ci xarit mais loolu mooy nit bu fekkee dëgg da nga ci am xarit rek yow da ngay dugg ci nifaaq mooy la yonent doon wax ne jaahiliya loolu lañ nekke woon ki am doole am alal am teraanga am nangam su tooñee kenn du ko laal keneen bu tooñee ñu dagg loxoom wala banu Israël mu ne loolu amul ci lislaam Fatima ci boppam su defoon nangam ma def ko nangam su sàccoon ma dagg loxoom alhamdulilah du sàcc waaye misaalum ne nag adaala moom moo fi am su fekkee ne dafa am koo xam ne dafa jaar ci yoon wu dul noona te bokk ci ñun dañuy wax ne yoon wii du nii waaye dëkk ci naa fekk rek maanaam mooy ne ku bokk ci ñun baa loo mënti def moom nañ sëgg loo mënti def nañ sëgg loolu mosul amagul de man ñi ma gis ñu def lu dul noonu yépp dañ leen a jubbati te nit ñi dañoo taxaw naqar loolu muy man muy Cheikh Baye muy keneen di keneen kon ñi fi mos a wax lu nit ñi d'accordul ñëpp nit ñi jóg nañ wax ko kon lu tax ñu dugal lu tax ñu dugal iñaan lu tax ñu dugal soxar lu tax ñu dugal mbañeel ci masala mi lu xew lan moo xew kon sayyidatuna Xadijatu moom mu wax na wax ju leer naññ ci mbir mi te wax na ne Omar moo wax ji man nag fii laa tàmbalee ne nag raziyatu yawmil xamis laay def spécial ndax chiites yi dañ koo saxal am lu ca saxal am ñu ñëw di weddi loolu ci waa sunna ak niti tasawuf yi Baay Ñas ñëw wala Cheikh Baay ñëw dooleel waa chiites yi ca la ñu wax ba pare yokk ci sax yeneeni wax suñ ma toppoon nag wala ñu topp ñi doon raddu Cheikh Souleymane Badiane ak ñeneen nañ toppee yawmul xamis la buñ ko dégloo dana wuuteeg lii ngeen di dégg tey te lii ngeen di dégg tey nag mi ngi jógee ci ñaar ci ab chiiya ak chiiyi ak koo xam ne daf leen di dooleel doonte bokkul ci ñoom ku dooleel aw nit nag xeex fa nga ne fa nga bokk kon buñ la boolee foofa man ngaa boolewu ma la fa buñ la boole waxuma ko sama kàddu bokk na nii diw nàngam la ndax feeg nit ki mi ngi naan duma nàngam rek mën nañ laa bañal loolu waaye duma nàngam goo xam ne la nàngam di def rek ngay def la nàngam di wax rek ngay wax xam nga loolu day xaw a masamba. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa ahlul hadis maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar du bëree bëri di nuyu mbokk bi ma yóbbaale audio waa si li nga xamante ne Omar moo ne yonent bi dafay déliré du man maa ko wax dañoo toxal wax bi rek si kutubul ahadis yi nga xamante ne jàpp nañ ne ñoo gën a wër waa
kalima yi nag dafa wuute waaye maanaa bi benn la su waxee ne qad ghalaba alayhi alwaja mooy feebar bi metit bi daka jàpp ba xamul lu muy wax suñu waxee ne inna rasulullah sallallahu alayhi wa alihi yahjur mooy day daliile ak beneen bi fa xaalafa alayha Omar bun Xattaab xataa rafadaha Omar daal di wuute ak lu yonente bi wax am na sax ñeneen ñu bind ne yaxza waaw boobu moom moo gën a garaaw sax parce que mooy dafay waxantu bi nga xamante ne coow am na ñi ànd ak lu Omar wax moo tax am ñu bind ne wa minhum man yaqulu ma qaala Omar loolu téere yi ñoo ko bind du ma créé dara di ko taqal ci Omar wala may wax lu Omar deful waaw ci livre yi lañ ko fekk ñu daal di koy jël toxal ko léegi nag ci kanamu yonente bi ñu ciy werante ba coow jóg fa ba yonente bi dàq leen yow yaa ngi laajte ba xam ndax Alioune mi ngi foo woon xaw ma loo ci jublu parce que Omar la ñuy wax waxuñu fi Alioune waaw xaw ma nag dañ nga leen di tolloo wala te Alioune mënul tolloo ak kenn ginnaaw rasulillah di leen a sut ci lépp waaw du def lenn loo xamante ne yonente bi da koy ñaawlu parce que depuis bu mu juddoo ba yonente bi di génn àdduna tàqalikoowul ak moom kon lépp ci moom rek yonente bi moo ko def ci moom ba casier judiciaire am dafa vierge amul lenn loo xamante ne dina tilim ci dundam kon amul kenn imaamu Alioune mënul bokk ci coow boobu noonu ndax du yëkkati kàddoom ci kaw kàddu rasulillah téere yi nag lu ñu bind yépp Omar moo ci taq waaw Omar moom fës na ci waaw moom moo ci taq rek yow nag xaw nga ban taxawaay ngay taxawee bu dee da ngay layal Omar waaw ñu xam ne da ngay layal Omar mais téere yi lu ñu bind leer na. ba tey soxna Khadija moom mooy wax nii ci ne galabahu alwaja'u wala galaba alayhi alwaja'u ak yahjuru benn la waaw léegi nag laaj bi mooy soxna si lan lay défendre moom day défendre ne xadis bi wérul wala day défendre ne li wax ji Omar a ko wax te du yoon te waru ko woon a wax ci kanamu yonent lan la ciy défendre daanaka ku am xel da nga xam ne ndaw si moom xadis bi wér na ak wérul loolu du ay mbiram lii mbiram mooy mbir mi lu sax la lu am waaye ni Omar tasarruf bi Omar def wala biñ ko jiiñ ne moo ko def boobu tasarruf yellul ci kanamu yonent bi saa saa ñu ko fay def yellul ci kanamu yonent bi ñu ko fay def te Omar moom moo baare wasiya bi yonent bëggoon a def te Omar lañu wax naan yahjuru ti ko askanale ñeneen te tudduñu ci Omar loolu Omar a ko wax li tax Omar a ko wax mooy galabahul waja'u ak yahjuru kenn mënu leen a teqale suñ nee diw feebar bi da ko not dafa sonn lool ci feebar bi ak day waxi ku sonn ci feebar ñooyam mais kon ñaar yépp Omar a ko wax léegi nag ñu déglu Ali Sakho mi nga xam ne moo doon waxante ak soxna sii moom wax na ci bi soxna sii waxee lii mu wax nii ak comparé gi nga xam ne soxna si mi ngi koy def ci diggante Ali ak Omar wax ne Omar Ali moom du moromu kenn ci gannaaw yonent beeg yu mel noonu loolu kenn du ko bañal loolu xalaatu chia la kenn du ko bañal waaye du sunu xalaat ñun tasawuf du sunu xalaat ñun ahlu sunnati wal jamaa du sunu xalaat ñun daal du sunu xalaat léegi nag kon xalaatu chia la léegi ñu déglu maanaam Ali Sakho lan la wax ndaw si